Légui nak gay Nabulay limu wax ci enquêteur yi dégg ngeen ko jërou sama koy répéter ndax dugal na vidéo mais dina ko waxat ci live ndax amna ño xamné ay dof lañu duñ dégglu vidéo bu baax légui nak kaabi kaabi ci bopam du adama mo bari ay version de dedet kaabe bari ay version ndax ku ñu interroger bo waxé li tay bu suba nga wax lé ñepp jaxaso seen xel yi adama da jaxaso police da jaxaso procureur da jaxaso commandant da jaxaso journaliste yi dañu jaxaso yeen ci seen jëmi bop li ngeen jaxaso kaabe bari ay version du adama mo bari ay version wala mangone bari ay version dedet kaabi mo bari ay version ci ñom manam kaabe tedde nonu kaabi mo bari ay version su ngeen déggé kaabi nit di wax waxat leneen nit di wax waxat leneen bu yagge sa da ngeen japp ne adama moy dul wala ngone saliw moy dul ngone saliw moy dul wala fal ndiaga moy dul wala ahmed aydara moy dul dedet ku nek man nga am toute information parce que ñom ñi ñu japp ñoy réral sénégalais ndax ku nek ak la ngay wax ni la démé motax ñun ñuy indi li ni jot man lepp luma jot ci enquêteur yi direct dan may wo dama né la amna ñuy top enquête bi nek police sénégal amna ñu ni waxtanal ñoo ñu yëkëti sama téléphone wo ma jot information mëna jallalé ni la ka bi démé mais duma tuddu turu kenn ndax loolu lan may téré waaw tanko tuduma turu mi ngi bax ka bi mo bari ay version waaw légui nabu lay banu ko déglo nabu ma répété wat ko nabu avoué na yobbu nan ko cap pénal chambre 5 boole ko 10 jigen yo xamne ñi dexine lañu nek ñi mafé lañu añi ñi nak dañu mujj dañi dañu tudd ci tap yi ba nuro garabu darkasi wat ko nel nak dindi prik ba ak ay lamam ak ay wewam boole ko 10 personnes ay jek borom taat yo xamne bu la doxate ngaay lu mu guddi guddi dañ la fekk sin yaay gëna gaaw avion Aïssatou Bek merci beaucoup légui nabou lay mom moy netali ci lam mom moy netali ci lam ñu enquêteur yi bëgguma ngeen di wax naan adama mo waxat man ngeen di dégg mais lama jël ci enquêteur yi mom la leen di wax barki serigne babacar si malik ak ma sul sama yaay selbe duma leen wax lo xamanteni joggé wul ci enquêteur yi ñom ñoy yor seen version yu bari mais lepp luma leen wax ditako wax man duma waxat luma leen wax xamna ko nabu lay moy wax neena mom avoué na ne tak na ci mbir mi ñu laaj ko ana lan motax lu waral mobile de crime bi lan motax ñu ray abdou assis dabala nabu ne dafa nekkon ci lu mo neexul lo xamne sama xarit la ma bëgg ko ñu yagg neexuma ma bëggon ko manam mu dakk ci mom ma wowon assane diaw pour mu xoxatal ñu laaj nabu kaabe nan la demé lan la aziz def lan mo la neexul ci mom mu ne dafa nekkon ci affaireu gor jigen ni la ko waxe nabu moy wax de ak enquêteur yi man limay wax dama bëgg ngeen xamne nabo koy wax nabu neena bamay wo assane diaw wo mako won sax pour affaireu ray mais pour mu xoxatal ko titel ko assane diaw ci bopam ñeek na dajé Abdou Aziz Dabala et Kortaf ne Aziz dama la soxla dama bëgg ñu waxtaan mais mënuñu ko waxtaané fi ndax mënañ dem sa kër Aziz bañ lolu ca nona nabu neena ca nona ñu organiser ay tiant yu nday jay tey seen jité naboy wax neena ma wo Abdou Aziz Dabala dafa bañu ne du ñew ma wo ko forcé ko ba mu ñew ba Aziz ñewé li ñu ko doon togné moy borom ñaari tour yi gor jigen bi doom ram bi yow gor jigen nga dan lay joutal dan lay nangam xex ba démarré na boy netali de xex ba démarré
na bu neena ba xex ba démarré ba takarnasé ma jël Abdou Aziz Dabala dugal ko sama auto mais yobumako galem nak police ne ko noko def mune ikotaf la ko wacce na boy wax ikotaf la ko wacce baba ko wacce ikotaf man na bu lay ma jël sama téléphone wo ñamu jotélon ne ko Aziz jël na taxi ba ma nga nonu jëm kërëm ñom ñu départ jëm kër Aziz man ma tal sama auto taxaw marché xelkom marché technopole ben la yeen ñi dëkk pikine xam ngeen ko na boy netalé ñi la ka bi démé néna ba ñu dugg sé na boy wax dé néna ba ñu dugg sé ci bir kër gi tok nan ñu waxtaan yaangi deg def seni affaire ak yoyu ba xullo am xex am netelewul nak action kër gi numu démé nu ngeen def baray Aziz ndax da ngeen na jappanté mais ba mu jëlé ba ñu jëlé paka bi di menacer Aziz nabu neena wali mo ubbi buntu bi tombé ci ba mu tombé yaangi deg gëz né fat nañu Aziz mu rayenté ak ñom néna table bi nek ci kër gi té toj walé ko toj ak moy wax nabu néna wali mo toj table vitre bobu nonu ngeen gis ndax da non rayenté ak ñom da non rayenté ak ñom di joté ak ñom néna walé leen gënono sonal Aziz sax sonul leen néna wali mo leen gënono sonal ndax da non bañanté ak ñom mom moy netali légui nak li nabu wax lepp ni la démé man ma ci indi sama analyse bop ndax mbir mi ni la demé wala nabu mom moy doul parce que mom moy netali version yu bokul bu ngeen gisé ñu téyé ko dafa mëna doul parce que man mënuma comprendre Abdou Aziz Dabala joté ak ay nit ci all ba ñoñu ñew jëgé ci all ba Aziz di leen ubbil seen appartement té nga xullo ak ñom loolu moma ñëk def ka no xullo ak nit di ubbi appartement bi noy xullo wek nit nit ku joge fele nga ubbi sa appartement xam nga lan la man c'est logique wa gay nen c'est logique ñi ne c'est pas logique man dama netali li nabu lay wax enquêteur yi man ma wax len sama version man dama ne duma xullo nit ma xamne ki damay ray mu ñew ci man may ubbi sama appartement pour ñom ñu dugg tok di négocier man duma def lolu Aziz man nako def sama jangatu bop lay jangat man duma def lolou legui lima japp moy nabu lay dano ray mu am ñu mi neubal am ñu dess ci enquête bi am lu wara gene xamul nu mi def ñu ne dina takal Abdou Aziz Dabala ne gor ci ginna li la gis dano japp ne buñ waxe walum gor jigen ah gaay dinañ ci meuna japp wala dinañ ci sukkandiku motax ñu basé wu ci walum gor jigen mais man gawuma ne Abdou Aziz Dabala gor jigen na man gawuma ko man adam benen bi ci teggu moy nabu Abdou Aziz Dabala bu nekké gor jigen mu nekk ci lo xamanteni neexula ne nga bëggoko motax nga bolé ko ak Assane Diawte Assane mo jité gang de mafia bi mo yoré gang bi man japp naane bu fekke Aziz sa xarit la di gor jigen nek ci lola neexul xam nga yaayam da ngay deggante ak mom nabu xam nga papa da ngay deggante ak mom nabu xam nga fereram da ngay deggante ak mom xam nga seuram Aida da ngay deggante ak mom lola te nga sol sa dal yi dem ba ca Aida wala yaayam wala magam ju gor tok bolé len ñom ñep waxtaan ak ñom ne len kat Aziz ci li la nek ak li ndax mën ngeena wax ak mom ndax lolu neexuma ñu wo Aziz Dabala ne ko nabu neena leg li ndax non la deme ñu yedd ko en public ray bañ ci am ci sama jangatu bop man samay xalaat lay defat man samay jangatu bop ku ne wax waxal lu la neex li la netali man may tontu man mom sama xarit bu nekké ci lo xamné ni neexuma
dédé duma jéma ligënté pour ñu fat ko wala ñu ray ko mukk ci aduna bi dama koy bayyi bu mako mëné bayyi suma ko mëné wax yaayam pour mu gënd ci li ma wax ko yaayam ak papam mais rayel leen mako sama xarit la ndax limu nekk neexuma yalla téré na bu lolu man duma ko def parce que yow yaangi nekk ci lo xamné ni man na am neexul yalla man mi di saga nday tay ji di wax lu ñaaw néna damay xawi sutura baxuma damay sosol ay nit di yaq ay gon pourtant gëna ay nit ñu bari sénégal parce que da ngay gis imam bo xamné day dem jakka jang al qur'an wati kamil jita ay nit di julli bu solé dara nga né mom la bu duggé ci xaw ñu jox ko ñaari loxo fu mu xol ci gaay commentaire kan mo leen wax imam bi nekkul ci lo xamné ni neexul yalla ma ngay moy ci suuf ma ngay lalante ak ñeneen ma ngay def ay pexé ci suuf té mom ak yalla rek la yeen lim leen di won moy l'islam gi diiné gi jakka gi yalla gis lolu lepp adama fatu yalla né mom day saga nday duggal ko aljana jël imam bi leen doon jité di jaamu yalla di jang alquran duggal ko safara kenn du lati motif bi yalla ko xam bu kenn sujet kenn nanu té rek aduna metti wul dé aduna metti wul dé ni la démé bo waxé adama day saga nday adama da bon day sosal ay nit day yak ay gor day toroxal jigen han bu déwé safara la jëm melna ya mom safara safara yalla moko bind aljana yalla moko bindé yalla dafa bind ay ayam tek dané aljana ak safara ñi ñoo wara dem aljana ñi ñoo wara dem safara li tax ngay dem safara ya koy liggéey li tax ngay dem aljana ya koy liggéey mais yalla néna tamit ci alquran yawmal qiyam amul dara lu la mëna représenter lu du xol bu rafet kessé la tuddu yalla bu muy bind ci alquran yalla bu muy bind ci alquran tuddul alal tuddul khalis tuddul dara limu tuddu moy xol bu rafet kuko amul ci bir yawmal qiyam bu ni até perte nga néna yow koku ñak nga xol bu rafet kessé té man xamna né xol bu rafet ma ngi mom bu rayé goru sénégal yi may juk bu sénégal amé problème may juk match yi dama ci sonu sama rew dama ci sonu bu ngeen amé injustice bu ngeen xex xamna né ma leen upp visibilité xamna né ñi may sétane du sétane kenn man xamna lolu man dama ko xam ma ñew tew waxal ko sénégal yi ba nu dégg ko ni lay jappalé doomu adama yi lamay def nak ci souf ay day yaq gor ak day sosol nit ak day nangam ak genn na fi tatou ki ak genn na fi tatou kelek ku reglé wul du nu genné seytan ñi nekk ci sen bop sen négu yaay sen digg lal yi ouf ci sen poju nday ken wëne wul sen neuf sen tat nekkul ci all bi mënu ma comprendre yow gor wala nekk fele né la sa va na nga def yaangi ci jamm nga ubbi say tank ngayel ko ko commencé jël sa data di sinap genné sa wé nan ko nampal genné say fernand ko li neex na la mu paré kat sa nday ci bi réseau yi takula du faratas yalla du église koku ya wër sa bop adama wëru la ndax ñak fay da nga def comportement bu bon comme jigen jigen da ngay am valeur ci sa bop yalla da leena bind ci alquran ñaari bad la am yasin ak maryam amul gor turu alquran bamu jeex ba xala manas ñaari turu jigen ño ci nek yasin maryam kon yeen yalla fim leen def kawena ngeen jël sen valeur wacce ko ba melna ci raxud ko ba melna ci raxud ko ba melna ci raxud ni wul seni tak fu lu xol dañi sigi ndax defu ñu lu bon ci rew mi ken mu leena waxal dara wala ay fenn la wala deug deug mo neexul deug nak amna ño xamne dañu basé won ci adama da bon day toroxol nit day yak jigen day genné ay tat yak jigen day genné ay tat fi ku fi sa tat genné ya ko genné adama simi wula yorul ay caméra monté ko ci sa data bi fekkewul ba ngay katanté fekkul poy ba envoyer edewo adama mi ngi allemagne yow yaangi ba sénégal ngay sa tat envoyé ko mu ñëk ci ba Allemagne kon koku yow ya xawi su dudula ngay wu ma tatu kenn duguma ci silibu kenn monté wu ma vidéo ci lefu kenn dedet lepp yena koy defal sen bop diko envoyé wala damay fen bu fekke waxuma deug ngeen ma da ngay fen adamu
bu fekke tamit waxna deug ngeen ne waxna deug legui